بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سبيل النوال الثاني رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل حقك من لساني يفقه قولي إخوة الكرام والإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سماحة الشيخ محمد بن مصطفى باسم جميع الإخوة المريدين الموجودين في هذا المكان نحييكم ونذكركم ونقول لكم يواوكم عاوكم لكم جناء رسالة مغرام سبحانه وتعالى جدي جسد بنيه صلى الله عليه وسلم سنتم ياكا شيخنا عمد الخديم di am tekkal lay sa dogal ci tay ci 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 di yeke ci mi yo sal ak ko siar ni ko tek so hoyta di ñaan nak jot ñu ni akali fat la am di tay mu dem ci cheikh sidi mustafa yalla bi yalla ka tuur muy ki nga xamne mo ne ci bokku ngam cheikh mustafa al karim ni cheikh sidi mustafa yalla bi yalla waye ki nga xamne mo nek ci bokku ñoom ci tax ñu ngi faa ñu bëgg ci ko yalla yaa ñu tax ñu faa am boolem bokk yu baax yi nga xamne ñoom nga andal ñu borom xam xam di ñu ngoon bi di titoro ci cheikh ahmed mustafa bashir ak docteur khalid lani nga andal ñep ay ak sa bokk yu baax nga xamne dañu ñu ñëkënte ak waxtu yi dañuy jox kaddu gi jëm jo xamni ñu koy gis ci mbolo muy abdu bari wu
waye nak dafa am luy tax muy ag muy barab bi nu ne ku gomi suñu tuba di jox ci digal mu am ci jox cheikh mohammed bin qadah moko tanal bopam tek ko ci barab boko def ci tax ko ci digal ci rek wa am sal di ni warbeti ko top digal lu sang di joxon ci yemum di demale ko ci sama am ba de ni ñu ko wax ko ak def mo ma fa ci ñu fa seené yëkëti kaddu yi sam ñepp tara ñu ngi ñu ko defal waye ngir